waaw bii de maa ngi ko tuddee Icfini defe ko ni di ko jox addiya ku tedd kii ndax li ñu nekk ci shahru tanzim nekk ci di waajal fukki fan ak juróom-ñett yi ci safar di jéem a màndargaal ni nga xam ne ñaare dina koy faral di waxee boroomam auzubillah bismillah inna waliyallah nga xam ni daf ni ko joxal ma sama loxo ndeyjoor li muy laaj te joxal ma sama xol yi itam li muy laaj ci sa mbaax te mu bañ a doon lu ñuy seet dangaa sellal sama xol kon am naa feet su ma waxee feet nag màggal gi tax may wax moo tax ma gërëm la yow it nga may gërëm mu di gërëmante man yaa ma jox ndam ba nga doonee ku di jàmmalaate ci nga ma jox jàmm mënuma laa fàtte sikk si nit ki di amee mënuma dal dangaa sellal róogi sellal sama xol yow mi moom ngëm yaa ma ko jox ba dama gëm di jàngale nu ñuy gëmee ba dañu maa gëm maa ngi lay woo ci sa turu Muhayminu nga seede njëg gi ma la jaay ci Muhayminu danga baax tey joxe ay teraanga ma bëgg ci nga jox ma ci teraanga dangaa dëgër ba noppi dëgëral ma musal ma ci pexey noonu siggal nga ma lu ma bëgg rek ngay def te yaa ko bind ba ma sellalee nga ma dëggal te yaa ko bind maddi lil husna wa maddi li zayad man li yaqulaha ka xabla maddiyat yàgg naa ko wax jox ma salaire guddeeg bëccëg naa di fayyu ba dem ca àjjana ya di gën di fayyu yaay photographe bi fotoon ma yonent bi ba ca pexem iblis dugg maay kañ nabi jéggal nga samay gaay seeni bàkkaar li waxeen la rek waaye ay gaayam amul ñu bàkkaar jéggal nga samay gaay seeni bàkkaar seddal ni gërëm naa la yaa di xafaar notal nga ma samay noonu te sàkkuwuma ko li nga joxee ëpp li nu laaj sante naa la ko njëgu Tuuba nga ma jox yaa moom dund gi di wërsëgale jox ma wërsëg ma lay bégge bunt yi nga ubbiloon sañu baax ñépp nga ma ubbil man ak ñi ma topp ñépp xamal nga ma li nga nëbb ma xam bu wér xam-xam bu kenn amul nga ma xamal bu wér